asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar gars yi moom dañ maa waxaw jaw lalla may leen sëñ bi moo ne si ay activité boppam waaw nee naa leen amoo jot fi mu ne nii waaw tey sax da nga maa may rek ngir balaa gars yi di tàmbali seen kii vite fait d'accord sëñ bi newoon nga ma am nga kilifa bu mag bu war non tey moom damay teg vaar laay teg tey kilifa bu mag bu war a jugee kaso dem këram ñu teg si 2 semaines xaw ma 3 semaines nii ñu ne Ousmane Sonko force day génn maanaam daanaka léegi daal nekkatul ay may sax force day génn sëñ bi loolu laa bëgg nga am loo ma si tojal tuuti loo seet gis ko la wala lan la. jaw dikkati na quoi taay nag xoolal taay nag moom man la moom pour ngeen xam ne ci man la di ci jaw vraiment. deuxièmement jaw ginnaaw bi ñu nuyoo di sant yàlla di julli ci yonent bi di wax ni jaw nit àdduna ñaara am leer ak lëndëm waaw jaw kii dox ci leer ak kii dox ci lëndëm kan moo ëpp mucc ndax lëndëm boo ciy dox da ngay jàppandu rek ak jàppandu boo rek di daanoo ko jóg te leer boo ciy dox te xool say bët mën ngaa jéggi ca yoon ba ak jàmm loolu mooy seetlu kiy dox te xam fa mu jëm ak kiy dox te xamul fa mu jëm bokkuñu yoon nit ki bu defee ba munta xam boppam na tëdd nelaw parce que nit dafa am entourage bu ko wër ba mu ne bërët jug taxaw nitu guddi taxaw nekk comme freinage feebar taxaw nekk comme freinage rab taxaw nekk comme freinage ngelaw seytaane taxaw nekk comme freinage liggéey taxaw nekk comme freinage kon nit ki xoola ferñeent yi ko wër yëpp bari na te bu ci nekk mën na laa jël topp la ba yóbbu la biir bàmmeel bu ci nekk mën na laa jël topp la ba sa wërsëg naax saay bu ci nekk mën na laa jël tott la ba nga tëdd benn place te mënatuloo jóg kon nit li ko wër bari na kon nit kooku anam jaw nit moo tax yàlla préparé ko moom nit jël rawxaan ya boole kook nit mu nekk comme copain bu ñuy wax dañ naan copain waaw moo la sës rek léegi nag sa copain benn bari ay ferñeent yu leen wër yoo xam ni mën na leen a tàkkale te bu leen tàkkalee nga faible dafay mel ni batterie bu déchargé dafay dem ba boo taalee lumière bu jaune lay waaye dootul indi bu blanc mooy nit ki nga xam ne dem na ba rawxaana woon ko ginnaaw noonu lay mujjee mënatul taxawal dara ci kaw suuf jaw bu dee cat mag ñi ni la da ngay saxaar waaye doo tàkk waaw dama laa waxoon fii ni la ci sunu nguur gi jaw gis naa ko génn kaso di dem këram ñaareel bi ni la suul ker du ko tere feeñ ñetteel bi ma ni la man ngaa tër nit ba foog ni rendee des fekk boobu deret ja sa loxo lay wëlbati ko takkaat mooy ki tër dara ba bëgg ko rende te xamatul fan la koy rende ban côté la ko war a woon a jaar kooku bu xar ma di jug mën na koo gaañ jaw teg ci ni la moytul ma ku yàlla préparé gis nga borom biddéew bu taxaw boo ko nëbboon la biddéewam di gën a jug xam nga lu tax parce que biddéew ba moo magante moo sutante moo rawante te biddéew ni say taxaw ca kaw leer naññ ba turam chaque jour day gën a jug ba yow mi nekk ci biti ma ne ca biir moo lay gën a jugub tur loo wax tudd ko ca te mu nga ca biir photom foo tourné gis ko te mu nga ca biir yàlla mooy préparé nit noonu waaye en général képp ku ko yàlla defar borom xol bu rafet lay doon yow laaj ma borom xol bu rafet ak bu safaanu luy seen wute mooy mën nañoo déparé ndoo mais duñu bokk arrivé kee day càng kee day jàll moo tax ki tàmbali bu mu la yéem ki àggali na la yéem ndax oto boo nee dugal première waaw daa tàmbali lu tax yéemoo fa pourtant di nga dugal deuxième troisième quatrième dem ba dugal cinquième boo bëggee taxaw nga di def nga point justement kon am na nit ki moom loo xam ne war na ko léegi ni mu ko waree ci njiit mooy njiit boo xam ne tey da ngay xam fi ngay teg sa tànk c'est très important gis nga réew mi wax naa la ko ni
après élection yi wallahi réew mu neex lay doon te bind ko jaw non dana neex parce que lay metti day jàll parce que yàlla it noonu lay mel dina am lu mu jàngal askan bi pour lim leen di joxaat ñu xam mooy lan ak mooy kan président Macky Sall woyam jeex na ayam jeex na xam nga ci ay bu jeex mooy loo bëgg a taxawalaat coow lay doon dafa bokk ci li nga jeexal te nanguwuloo ko loolu lay jur ba ci sëy bu jeexee te nanguwoo ko chaque jour coow yàlla bu la tegee birib teg la ci mbërub làmb woykat lu mu mën a doon gis nga bu jeexalee te jeexaloo xam nga nooy mujjëm romb ci mbedd mi ñu naan waa xanaa ñi gisuñu ma parce que jeex na bidee boo wane na gëndaw loo gis daam app justement léegi nga gis ku yeewu dana tëj palaasam toog fa muy dox mu dem ba xam ne lii du woon moom bidéem dem day puus jox keneen ni ko kay jaayal ma moo tax des fois da ngay gis nit ki sama emploi bi jig na ma wala diw nanga am ñoo xam ne nag tëju nañu tëju goo xam ne fu ñu dugg foofu gën a yàqu day am ci góor am ci am ci jigéen am na jigéen ñoo xam ne boo leen takkoon chaque jour coow boo leen takkoon chaque jour fitna boo leen takkoon dëkk bi day dëgër këng ci yow ba da ngay yéemu ci yàlla fekk la nga àndal la am ci ñoo xam ne boo ko leen takkee sa biddiw yëpp day tijjeeku sa mbir mi day tijjeeku ba da ngay yéemu ci yàlla parce que lan lay doon bërigo ci mbartal lay doon yéen ñaar ñëpp ay taxawee noonu puusul mu dem léegi nag nga gis ñoo xam ne ba ci seen biiru liggéeyukaay dañuy ñëw rek ndeysaan ànd ak loo xam ne mara day tali étincelle bi danaan tey yóbbaale sa bos parce que yow la fa fekk léegi nag su ko defee tur bi diw dafay am ci nit waaye kooku nag cat daf koy yomb moo tax balaa dee dina sonn ci ay tawat yu ndawaan parce que nit bu fekkee biddéewam dafa taxawee noo xam ne tout le temps ñu ngi koy tudd mu sàgganee bopp yaram bu diis ci lay dëkk yaram bu métti ci lay dëkk xol bu naqari defar ci lay dëkk parce que cat du ko lebal léegi lan mooy dëgg-dëgg nit bu war a avancer mooy jëmmi kaaraange doomu aadama nit bu amee kaaraange day taxaw bu amul kaaraange egg na suuf. d'accord. jaw nit ki am kaaraange mooy ko xam lu mu dugg génn ci. lu mu dugg génn ci. nit ku am kaaraange mooy loo xam ni musiba bala koo dal mu yëg ko waaye. da ngay gis dof boo xam ne ci ñàkk kaaraangeem tëdd na. ñu koy wan ci gént mu yeewu rek sel mu sol yéreem dem comme jaw te naan démb sama rêve bi c'est grave hein justement parce que bu dee rab bu bon liñ la wan ci biir gént daf lay sëlam mu génnaat ci sa bopp moo tax man la li saxaar jafeetul dafa jafe parce que bu ma dugalee Souleymane Diaw ba wax ba pare laaj ko yàlla ci soxlaam boobu bu ma tëddee sama borom mën na maa woon mais junni gént dana ma fa fekkaat ba ma xëyee mënatuma koo nettali waaye jaw maa ngi dénk nit ñi wallahi nañu uti kaaraange jaw xam nga lu gën a bon ci àdduna nga liggéey sa alal ba pare keneen ne ñëw jariñoo ko fekk yow robi nañ la xam nga loolu ko yóbbee nay wala c'est pas grave non justement parce que tey nit ki bu demee tey bâtiment pour mu taxaw fondement ba tax mi bu dul fondement bâtiment bu du taxaw jaw bul yéem kii liggéey te deful dara ci yaramam wallahi xam nga lu muy mujjee may ma dara te àdduna ku yokk xam nga ku wàññeeku xam nga boo nekkee ci sa bërëb nga gis mu daan dox tey doxul nga nekk ci nga gis sa yëf fii la tolloon tey ki mais tëjul nga wax ni y a quelque chose mais bul nax sa bopp naan non c'est pas kii la manifestation yi la kii bi la di nax sa bopp baaxul na nit ñi delluwaat ci sarax na nit ñi xamaat seeni sarax te di ko def te sangu ci cat di ci muslu sang ci rab di ci muslu ut kaaraange pour lépp loo xam ne bon na mën a gàllankoor. sëñ bi ñu ne piip mu tàmbali néewal nga man ndaw yi maa day taale ñu bëri dinañ dem. sëñ bi benn manifestation am ñett dem si ab ray yu bon. wallaahi. waaw te fu ma la waxee rek ni la kaaraange jaw xamul ñu génne sarax bi. xam nga dama lay wax ni ñebbe bi ñu tuur. mooy ñebbe bu xonk bi ñu def. kooku c'est dangereux pour nit di ci bàyyi xel. dañ ko wërale ci dëkk. gis nga jaw pour bañ gis nga tey bala ngay xeeb sab sëriñ nga fekk li yàlla taxawal nga ni doo koy dégg wala bëggatoo koo gis wallahi di nga xeeb sab sëriñ. jaw ne nit ñi bàyyi seen xel
Khass lépp lu mu wax digganteem ak boroomam la. Khass lépp lu mu wax pour sauver nit rek moo tax bu wax ko. ndaw yi da ngay gis tey ku amul kaaraange toujours bu musiba jotee toujours la koy dugal di ko puus sax du xam lan la. mais nga ko dina. xabtal nit bu dem say dëgg la comme ni muy xabtalee nit mu taxaw ci tali mu mbëkk ko parce que bu fekkee da nga bëgg maanaam nit mooy dund ci danger te yëgu ko moo tax loolu incha allahu rabbi gannaaw suba la wasalaamualeykum wa rahmatulah.